lila am pour wax len do len ko nangouwe salam do len ko nangouwut comme fi go mané nung ko waxé salam salam salam. Who is this person saying this to me, saying that man ak fi go mané is a nice couple? Who is this man? Yo ni man numal aussi nou la yadabo ngir yalla yen ala lo yadabo. Who is this person saying that man ak figo? Man da way am kra lolu yeb ñu ko monitor la ilaha illallah mien figo mané moi ya yo ma takala ak jaw la xé japanese way ko figo mané ya lafté tan ni ka la mel ité fongu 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 jumaale kay la ité dundi mock news kono ité ka mo dundi té la mock news kono ñame jumaale kay té dundi to la mock news kono nté ñu tu no la té ité tara no la jang figo mané mo mo diamuta yalla diamu dundi mock news ité té dunda mock news wote ké la yé mo lu bé diamu ko lé andi mo bé bulu say mo mo lafta diamu lé sa foy hanin diamuta nga life isa foy ñi figo mané kana na mu ñenti mina mock news le create le jang kete dron no ma ke bula je every day nge bula ndi mock news si dro ya jibe ratatato rokototo ratatata apa pa za ratatato ratatata figo mane ngale na betala jan ni duote mbato nga pare ngane te call because bi ngana video do je mon yen tak tak la la about figo le figo billahi figo mine normal mine visit la Italy. Hani yang jia rebung kon be kelen ni la. Da nga fenn cross TikTok. Gamelo le be TikTok jang jeto le be jang jeto sama. Jeto e ul mudun na fulo le siat ni. Ul katre le video mane play la ni le ndom mane ni bala kon ni mane la. Kana ta je comment because bi nenen na le to kuno la je. Jeto si gamen dol na ran ndawol. Hamsa ñol badu wol la jeto. Ni na rewodo ma xol ko ni comment di la poste yu kuma furo fo la katchal do wala kudo man sañul be jam badu ñul be jam c'est di gan ñul be jam avec les vieux jeto bi wala be en cité ma yalla djuma la wot fi go mané ataka dali la meka ñi karaf la lo wara ne ko jaara su dan dem su la kum gënen taala la mati na ta ya moy doro yu kuma fe daye bolé wala ma ñen ka YouTube Facebook TikTok ni stay bu wol be ñamal mo la bismillah do ko mala ak kifi le ko mi edia on media o do mo moytu la jeto do al kala ño to ni mo kana tam bi la lay mo moy del lay non li la am pour wax len do len ko nangouwe salam do len ko nangouwut comme fi go mané nung ko waxé salam salam salam.